auzu billahi mina seytaan rajim bisimillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf tee Serigne Saliou ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci géeri génn yi Seydina Mohamed ñu ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di gërëm sunu sang ba Serigne Saliou Mbacke di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu Cheikh Mouhamadul Bassir yàlla na fi yàgg lool te wër di ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour mu tedd mii yàlla na fi yàgg te wër Chérif Ablaye Thiaw Laye yàlla na fi yàgg te wër sunu baay bii ci Léona Niassène ak sunu baay bii ci Medina Baye yàlla nañ fi yàgg lool te wër sunu baay bii ci Thiénaba ak sunu baay bii ci Ndiassane yàlla nañ fi yàgg te wër Serigne Cheikh Jëmb Fall yàlla na fi yàgg te wër Serigne Mouniru Njëgën yàlla na fi yàgg te wër sunu waa kër maam Alpha Thiombane ak sunu waa kër maam Rawane Ngom ca Paal ak sunu waa kër maam Cheikh Oumar Foutiyou Tall ak sunu waa kër maam Abba Sall yàlla nañ fi yàgg te wër ak mbooleem kilifa diine bu nekk ci biir Sénégal di nuyu di ñaanal Cheikh Aïdara xalifa général xaadiri ñu ngi koy ñaan di gërëm nag Chérif Talibouya mu Cheikh Abdoul Aziz Aïdara sunu xarit boobu ñu ngi koy gërëm di ko ñaan yàlla yàlla na fi yàgg lool te wër ak waa kër njabootu Cheikh Abdoul Aziz Aïdara di nuyu nag sunu xarit Serigne Baye Cheikh Seck di ñaanal président Macky Sall yàlla na fi yàgg lool te wër te it yàlla na ko yàlla may jàmm ndax bu amee jàmm réew mi am jàmm ndax moom lay yàlla jël réew mi teg ko ci loxoom kon yàlla na am jàmm ndax bu amee jàmm réew mi am jàmm di wax asalaamaaleykum mbokku àdduna bépp rawatina waa Sénégal ñuy ñaan suñu néew bi yàlla na fekk yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm ñuy nuyu waa réew mi di nuyu waa bitim réew di nuyu suñu soppe yi di nuyu suñu noon yi di gërëm ñëpp di sant ñëpp seen mbokk nag Serigne Bass Bamba Xel moo ñëw fii ci émission leeral ci télévision bu mag bi di Xéewal TV ak ñi ko seetaan ci site internet bi ñu ñaan ngeen partagé ko mu gën a yaatu tey nag dañoo ñëwaat xew-xewu jamono ci émission leeral bi ñu bëgg a leeral tuuti rek coow li nga xam ne moo lëmbe Sénégal te waru ko woon a lëmbe ndax am nañu lu nu doy ndax bu nu nekkee ci àdduna respecté wul nu yàlla ñu ci bari gëmunu yàlla ñu ci bari jaamunu yàlla ñu ci bari ba yàlla mer wàcceel ñu mbas ñu koy wax coronavirus mu tasaare ko ci àdduna bi mu lëmbe àdduna bi kenn talatul dara ku nekk ngi daw sa morom dañoo mel ni ku nekk yow mal xiyaam kenn xàmmeetul kenn ndax koo gis ma nga taf kanamam koo gis ma ngay daw moromam jotaay yu baax yi daan am yépp coronavirus tas na ko muy cant yi wàcc kaamil yi ñaan yi tas na ko coronavirus tas na ko jotaay yu bon yi daan am yépp coronavirus tas na ko muy baal yi sabar yi ak yu mel noonu coronavirus tas na ko ñépp ragal coronavirus bàyyi yàlla mi nga xam ne moo bind coronavirus yàlla am na feebar bu mu fi wàcce woon mbas bu mu fi wàcce woon muy Ebola gis ngeen ñëwaat na dégg ngeen ca Guinée ñëw na ba rey fa ay nit te Guinée Sénégal benn dëkk la nit ñi tiituñu ci loolu nit ñi waxuñu ci loolu lan la ñuy wax koo dégg télé boo dégg rajo boo dégg Ousmane Sonko Adji Sarr Ousmane Sonko moo violé Adji Sarr violé wu ko moo ko violé loolu ngay dégg te loolee nag mënoon naa yem coow loolu mënoon naa yem ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr mënoon naa yem ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr yoonu kenn newu ci ndax bu dee dëgg la ñoom la bu dul dëgg it ñoom la mais dañ koo jël léegi def coow li dugal ko ci Sénégal ni muy doxee ba tax na te comme sénégalais yi dañoo am jot dama defoon seen jot ci TikTok bi la yem TikTok fa la yem dama defoon jotu sénégalais ci WhatsApp la yem dama defoon jotu sénégalais ci Facebook la yem waaye bu ñu jëlee suñu temps def ko ci TikTok nga yendoo xool TikTok ba ngoon di rey rek jël sa xam-xam denc nga yendu ci Facebook bi ba ngoon jël sa xam-xam denc doo fa jëlee dara koo gis ma nga téye portable am rek
maanaam di audio di vocal heure bi nga xam ne dafa seer temps bi nga xam ne dafa seer te yow mi jël sa temps def ko ci WhatsApp Facebook bis bu sa minute bu dem rek ci sa dund wàññeeku na heure bu dem ci sa dund wàññeeku na bis bu dem ci sa dund wàññeeku na bis bu dem ci sa at bis bu dem at moo dem rek sa dund wàññeeku na mbokk yi mu nekk coow loo xam ne nag fañ ko jëmee du foofu la ma ci doon wax ci Ousmane Sonko nag wax naa ko man gëwuma ne Ousmane Sonko moo violé xale bi waaye weddiwuma ne Ousmane Sonko moo violé xale bi man sama position foofu la nekk ndax fekkewuma gisuma gëwuma ne Ousmane Sonko moo violé waaye weddiwuma ne moo violé bala boo ko gëm wala may weddi ñu taxaw tribunal ñu lay juge yi nag magistrat yi lu nu wax bu ne Ousmane Sonko moo def damay gëm ne Ousmane Sonko moo def bu ne Ousmane Sonko deful damay gëm ne Ousmane Sonko deful ndax nee naa la juge yi bu ñu ñàkkee fayda ba ñu sant leen ñu def jiiñ Ousmane Sonko viol te nekku ko wala ñu bàyyi Ousmane Sonko te moo def kooku du ñoom ak nit ñi ñoom ak yàlla la ndax malaakal mawti mi ngi topp benn doomu adama bu nekk di fol suru di xool ñor na am ñorul te bu ñu xoolee ci juge yu mag yi dem barsàq ku ci àtte di nga àtte ci yoon Ousmane Sonko bu defee tëj leen ko bu deful bàyyi leen ko ngeen àtte te yàlla tax man loolu mooy sama position ci Ousmane Sonko mais dafa am lu ma ci jaaxal te sax jaaxal du ma ne sax damaa jaaxal ci sénégalais am na ay kilifa diine ñu ne ñooy jeune marabout Léona Niassène ñu ne ànd taxawu Ousmane Sonko ñeneen ànd taxawu Ousmane Sonko ma ne suñu mbokk sëriñ soosu barki démb am na ko sëriñ daara bu ñu dóor ba toj bët bi fan ngeen nekkoon te yéen ay doomu daara ngeen ñu jàpp doomu daara dóor ko ba toj bët bi fan ngeen nekkoon am na benn sëriñu daara boo xam ne dañ koo jiiñ viol fii ci Ndakaar ñu ne da doon violé xale yi ba ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi seen mbokki daara la doomu daara la fan ngeen nekkoon ñaawteef yi nekk ci réew mi xale yu jigéen yi li ñuy sol xale yu góor yi fi ñuy daje ak xale yu jigéen di tëb di fecc fu ngeen ne sàngara si nekk ci réew mi di jaay bitig boo gis bitig bu mag bu nekk mi ngi jaay sàngara yéen doomu daara yooyu ànd taxaw Ousmane Sonko fan ngeen ne ma gisaat ki ñuy wax Mame Mor Mbaye gis naa ko muy tàgg Ousmane Sonko naan ko yow ànd ak yow ab ku ñeme rek mooy ànd ak yow ba pare teg ci ne man Serigne Touba rek laa gëwuma keneen nga gëm Serigne Touba duñ ko wax ci làmmañ yéen kilifa diine yi yàlla moo leen def kilifa ci diine ji lépp lu laal diine ji da ngeen a war a génne seen kàddu wax ci ngeen bañ a am xaj ak seen bañ a am fu ngeen di far ngeen far ci diine yéen kilifa diine yi far leen ak diine ndax am na kilifa diine yu nekkoon fii Macky Sall lañu Ablaye Wade lañu àndaloon Ablaye Wade dem ñu dem ci Abdou Diouf Macky Sall mii lu mu yàgg-yàgg dafay dem ngeen am ci Macky Sall moo gën li ngeen am ci Ousmane Sonko waaye yéen ñi nga xam ne yéen ay ànd taxawu Ousmane Sonko di ay kilifa diine di ay doomu soxna waaw bu nu àttee woon Ousmane Sonko lii ñu koy tuumal nekk dëgg fu ngeen jëm lu ngeen di wax nit ñi ak lu ngeen di wax yàlla te pourtant tuuma bi nga xam ne moom la ñu tuumal Ousmane Sonko bu dee dëgg la l'islam da koo rey l'islam da koo rey te yéen a njiitu l'islam fii Sénégal li ñuy tuumal Ousmane Sonko bu dee dëgg la l'islam da koo rey
ndax dafa bàyyi soxnaam dem njaalo ji bu dee dëgg la comme xamu leen dëgg la xamu leen du dëgg déggandoo rek a fi am te benn pàcc bi rek ngeen di dégg muy wax ngeen taxaw ne ànd jàppale Ousmane Sonko ànd jàppale diine l'islam moo leen war ndax seen maam yi nga xam ne maanaam ñoo leen meññ ngeen toog seen place nii ngeen di doxale daawuñu doxale noonu nii ngeen di doxale daawuñu doxale noonu ndax ñoom yàlla rek la ñu àndaloon kon li may faral di wax ne jamono ngi ñëw kenn dootul gëm benn sëriñ jamono ngi ñëw ndax lan ñi nga xam ne ñoo donn ñu ci bari danoo bàyyi li seen maam doon def bàyyi li seen baay doon def ñëw topp àdduna oto yu rafet yi kër yu rafet yi jongoma yu rafet yi ndax sëriñ bu la gënee bëgg oto bu rafet gën laa bëgg jongoma ju rafet gën laa bëgg kër gu rafet yaa nga almadi yaa nga sali yaa nga ngapparu ci peex mu neex mi amatoo tool sa toolu maam booy na waxoon nit ñi yàlla nee na yonent bi nee na waxoon nit ñi sama maam nee na nit ñi raam di la wër di la jox xaalis ngay noos booba nag nit ñi bu ñu yeewoo dinañ arrêté donte nag am na sëriñ su baax su fi nekk ñoo xam ne yàlla rek a leen ñor yonent bi rek moo leen ñor ndax loolu mënta ñàkk ndax sëriñ su baax si bu ñu jeexoon ci réew mii yàlla tukkal àddunaam bi ñooñu lay ruus am na ñu baax ñu fi nekk waaye mbokk yi xam ngeen am na safaan bu fi nekk te booy xool nag safaan bi sax moom ngay gën a gis ci lu baax li yéen doomu soxna yi li leen seen bàyyi defal wala seen maam defal leen ko yem leen ci waaye ku ñuy jiñ viol leeragul ngeen fii pour taxaw def conférence de presse ne ànd nañu ak moom waaye bu ngeen ko defee sang yi yéen ñu baax ñii bu ngeen ko defee tegu leen ko fenn dañ leen a yaakaar ci yàlla nee na yonent bi nee na dañ leen a yaakaar ci dëgg dañ leen a yaakaar ci ànd ak dëgg waaye xam nga ñi ngeen waxee waxi farfar loolu te wuré demagul këng léegi nga xool waa kër Ousmane Sonko yi ñoom rek ñooy wax da ngay dégg ko wax ba ne Adji Sarr na wax Adji Sarr lu muy wax Adji Sarr lan lay wax Adji Sarr dafa jëf dane Ousmane Sonko da ko violé mu dem fa mbaxane doon a benn porté plainte ñu jox ko numéro mention mu ñëw ñu entendre ko ñetti yoon bàyyi ko mu dem toog lu muy wax Ousmane Sonko ñu woo ko demul am na ci droit ndax député la ñun ñoo ko mbuur mbalaanu kiir laay bu fekkee moom gars yi ñi ngi waaj a muri mbalaan moom may wax député yi bala ngeen a muri mbalaanu Ousmane Sonko càmbar leen ba xam ci dara bu ngeen ci gisee dëgg muri leen mbalaan mi ba mu set wicc bu ngeen ci gisul dëgg muuraan leen ko mbalaanam bi farfarloo baaxul waaye bu mu ñëw rek ngeen muri mbalaanam am ngeen possibilité pour enquête pour xool leen bala ngeen a muri mbalaanam nga wëlbatiku am na dégg naa benn association boo xam ne moo ëmb këru diine yi xaw ma kan moo ko mën nan la xaw ma OS xaw ma nan la doo fa dégg mukk yàlla nee na yonent bi nee na Macky Sall Idrissa Seck dem na fi Macky Sall wax na lii nangam doo dégg mukk ñu ne yàlla nee na yonent bi nee na gi nga sëriñ li ñu koy doyee wasila ñépp ko war a am kuy dund ci àdduna war nga am wasila waaye wasila li ñu koy doyee mu lay fàttali téere yàlla bii mu lay fàttali ponk lislaam yi mu lay fàttali àq yi nga am ak doomu aadama yi ak àq yi nga am ak sa bopp àq yi nga am ak sa njaboot àq yi nga am ak yàlla sunu borom wasila loolu lay jëriñ léegi est-ce que ñu ngi ñuy jubbanti est-ce que bu ñu doon jubbanti nii nu mel dinañ ko mel est-ce que bu ñu doon jubbanti nii ñu mel dinañ ko mel mbokk yi xool leen ko ci coronavirus bi coronavirus baa ngi nii le 2 bi lay am ak fii Sénégal
tey la kaa yi gën a yokk tey la kaa yi gën a yokk tey la dee gi gën a yokk tey kan moo mën a taxaw ne na fi coronavirus bi jóge yorul xaalis mu ne su ma demee géej su ma teeree ma jaay sama jën dem jox ko Adji Sarr pour tëdd ak moom yaa bon loolu waroon ko rusa nettali waa léegi yéene bi nga amoon noonu dem géej jox amoo jàpp jën rey ko mu am bakkanam bàyyi ay doomam ci biir ndox mi nga rey ko ngir lan xaalis boo jox Adji Sarr pour tëdd ak moom mais boo deewoon ci géej gi nag ba pare nga ne bi ma teeree ma jaay sama jën mu nekk 20 000 ma dem woo Adji Sarr ànd ak moom ci benn bitig jëndal ko ay yére waa ji ne la kañ la nga ne 2017 2017 fekk na Adji Sarr 17 ans la am mineur la yow da la waroon jàpp nee nga jàpp nañ la bi la jàppee da la waroon tëj ndax yow mineur nga doon jéem a sàkku nga Sénégal dañuy fen ba fenal seen bopp ñoom xaw ku nekk mineur nga dem jël 20 000 francs jëndal ko ay yére ne da ngay tëdd ak moom ñu laaj la nga ne police moo ma fa jël si te foofu nga wax amul police gendarmerie moo fa nekk amul police léegi fenoo ba téye sa bopp ak xool intention boobu ku am 17 ans nga jël ko pour tëdd ak moom ngay da laa yuuxu sàcc duma la yow da laa waroon a jàpp rey la foofu dóor la ba nga dee ndax yow nit ku bon nga ne nekkatuma Sénégal damaa daw génn Sénégal bàyyi leen nit ñi ngeen di dugg seen bopp yi am na ñoo xam ne du ñu seetaan internet ñi ëpp ci Sénégal du ñu seetaan internet xamuñu WhatsApp xamuñu Facebook te ñoo yore carte électeur yi dem di woote ji lu ngeen riir te waxu leen nit ñi dëgg bu élection jotee fii lan leen naan ñukk wooteel ñi gëm wala ki leen neex élection yi passé gis ngeen Macky Sall defoon nañu ak Facebook bi ak WhatsApp bi defoon nañu ne Macky Sall premier tour lay dee waaye gis ngeen ni mu leen def yéen ñëpp la yenn ba ci kaw dóor leen ci suuf ndax yéen da ngeen di wax muy jëf muy dugg ci biir nit ñi parti Facebook yi ak WhatsApp yi Instagram ak yooyu amul ay nit ndax ñu koy déglu bariwul bi ci des wax ju ñaaw ji nga xam ne ñu ngi koy teg ci deru président Macky Sall mbokk yi ku dégg sa bàmmeel man de yàlla dimbale na ma sama wax ji su ma koy wax maa ngi ko njëkk a gëm man ndax wax soo koy wax yow na nga ko gëm ba pare doon koo wax sama aqulaay taalaa lay wax may seere sama diggante ak yàlla sunu borom damay seere yàlla laa jël seere yéen ñiy seetaan nag jëlu ma leen seere ndax doyu leen ma seere yàlla moo ma doy seere ndax Sénégal neexu la waxee soo waxee rek ñu dëkkal la fenn yàlla nag laa jël seere ci wax jii may wax nii su amul yàlla jullit yépp yàlla doomu aadama yépp dem àjjana ma dem safara lii may waaj a wax nii su amul bépp bàkkaar bu nit def yàlla na ma ko yàlla këpp yàlla dimbale na ma Macky Sall ba mu fi nekkee 2012 ba léegi musuma ko wooteel barke borom Touba Macky Sall élection bu fi mës a jaar référendum ak ay lu fi mës a jaar député yeeg présidentiel musuma wooteel Macky Sall te élection bu ne woote naa amul élection bu ma wootewul ndax citoyen sénégalais la yàlla laay jël seere musuma wooteel Macky Sall te dëgg gu nekk wax naa ko président Macky Sall dëgg gu nekk topp leen samay vidéo dëgg gu nekk wax naa ko président Macky Sall ba mu bàyyee Youssou Ndour ci couvre-feu bu njëkk ba mu nekk këram di woy dama ne ko président Macky Sall yaa ñu yilif waaye moomoonu mënoo tëj nit ñi ba pare bàyyi Youssou Ndour mu nekk këram di woy ba ma ko waxee teguñ cay fan mu arrêté dëgg du romb ay nopp musuma koo wooteel waaye coow lii génne leen ci Macky Sall yoonam newu ci yoonam nekkagu ci bokk ndax gisagunu lu wane ne Macky Sall ci la bokk ak waa këram ci la bokk waa kër Macky Sall yi moom ku ne xam na ne du ñu bàyyi weer ci benn fan loo leen wax ñu tontu la waa kër Macky Sall yi ma gis nii am na ñu fa nekk ñoo xam ne loo leen wax ñu tontu la boo waxee tey léegi ci internet bi bala nga faa jóge keneen dem ci télé boobu tontu la waa kër Macky Sall yi seen làmmiñ damul seen poos léegi nag caw am na ñoom ñëpp maanu nañu li may jàpp mooy seen yoon da cee newul waaye fexe nañ cee dugal Macky Sall dugal nañ ci Yakham Mbaye
dugal nañ ci Maodo Malick Mbaye dugal ci doomam xaw ma rakkam dugal nañ ko ci waaw rakk doomu Maodo Malick Mbaye lu mu jotee ak Macky Sall daa xam Macky Sall wala daa mën fu mu toll gis sa Macky Sall diw APR la bokk moo jël si ndaw si moo dugal ndaw si mais loolu du cas wax naa leen waa kër Ousmane Sonko yi dañ leen a tuumaal ni que nag buñ la tuumaalee da ngay défendre sa bopp mais waroo au lieu de défendre sa bopp ñoom ñi ngi def erreur boo xam ne dina am lu leen bett waa kër Ousmane Sonko yi dina am lu leen bett nga xam nga la moo leen di bett mooy défendre ngeen war a def maanaam défense ngeen war a wut andi seeni preuve wane ne Ousmane Sonko àggul ci kaw ndaw si mu nekk ay preuve yu leer nañ mais duñ la défendre ba pare du maanaam duñ la attaqué ba pare au lieu sax yow nga défendre sa bopp ngay wëlbatiku dem di attaqué waat coow li xam nga mooy lan Ousmane Sonko ndeyu mbili gi moom nee na dem na fa fañ ko jiiñee nee na dem na fa te am na ñu bëri tey jii dañ doon xaar Ousmane Sonko ne dewuma fa Ousmane Sonko ne comme am Ousmane Sonko moom am na ngor ne dewuma fa dem naa fa am na ngor ne dem naa fa waaye ba ma demee 10 minutes laa fa def ñu laal sama dégg ginnaaw gi ma génn dem ñibbi dégg naa ci nag wóoruma ay maniw bu fa génn waaye laal sa dégg ginnaaw maniw génn moom loolu moom neexul a gëm bu dee génn naa génnul nag sama yoon newu ci nekkuma fa woon bay gis maniw te du ma docteur buy xool sama yoon newu ci gëwuma weddiwuma man fii ma toll nii gëwuma Ousmane Sonko gëwuma Adji Sarr yoon laa gëm justice laa gëm bu ndee ba foofu nag wallaahi bu ndee foofu tey jii bu dee Ousmane Sonko ñoo def na waa këram yi pare waaye bu dee Ousmane Sonko deful na waa këram yi pare te xam nañ am nañu militant boo xam ne dëgg rek lay wax damay ñëw jébbalu ci Ousmane Sonko ne ko kaay maag yow ba présidence bu dee amul mais bu amee nag moom waa kër Sonko yi nañ pare ak seeni saaga ndax maa ngi ci kawam ndax réew mi kat ci laa bokk ñoo ko moom du ñu nangu président buy violé di ko jiite waaye du ñu nangu it ay mbooloo mu jiite di jiiñ viol koo xam ne defu ko da ngay dégg ñu naan tuuma moom yàgg na ci àdduna am nag boo demee kaso bi la fa nekk ci ay nit yoo xam ne dañ leen tuumaal kenn xamul nu mu toll pourtant sëriñ soosu génn ñu te mën naa am sax am na seen taalibe yoo xam ne tuumaal nañ leen dugal leen ci biir kaso bi te demuñu seeti leen fàtte nañ leen te taalibe yi dañ doon joxe addiya xoolal leen bax fi ngeen teg seen tànk président Macky Sall fii may waxee yow nii yoonam newul ci coow li Sénégal nag dafa neex ku fas sa jabar ne président Macky Sall la ku fas sa jabar ku fo sa àdduna yàq sa avenir ne président Macky Sall la Ousmane Sonko bu fi nekkoon président yi noonu la ñuy def Abdoulaye Wade gis nga ni ñu ko fi doon def commencement bi góor gi mujj gis nga ni ñu ko fi jële bu ñaaw te ñii xas Macky Sall ñoo fal Macky Sall kon nag bala ñoo falaat beneen président nañ ko xoolaat bu baax bu ne mere nañu Macky Sall rek nañ fal diw déedéet loolu moo ñu daloon ci Abdoulaye Wade nañ seet ko am compétence ñu fal la koo xam ne Sénégal la ñoom waaye fenkat yi nga xam ne dañuy ñëw andi dañuy affiché indo dawal kaboy noonu la ñuy def wan nañu ne maa baax maa jub maa sell soxlaa lu ma ni dara man jullit laa loolu la ñuy def nit ñi ba nax leen ba ñu woteel la léegi nag coow bu bëree dëgg réer te buñ waxantee dëgg ba coow li commencé ba léegi coow li daa wër ndombo mooy benn garab la ñuy wër muy waa kër Ousmane Sonko yi rek ay wax ak ñu far ak ñoom moo am journaliste yoo xam ne jaruñu sax ñuy nekk journaliste am na journaliste yoo xam ne maanaam ay politiciens lañu xam nga journaliste bu mel ni Ahmed Aïdara dafa bëgg a nekk maire Guédiawaye Bougane Gueye bëgg a nekk président Sénégal ku sa wujj di sëlam doo set Ahmed Aïdara théâtre gii nga nekke ak wax ju bon ji wax ju ñaaw ji xoolal nga ne Adji Sarr dégg naa ñu ne dafa oyof sër da koy joxe xoolal wax jooju ku bëgg a nekk mairie Guédiawaye dina wax loolu Adji Sarr mu nekk jigéen
mu nekk jigéen nekk koo xam ne yaayam dafa teel a wàcc liggéey nga ne dégg naa Adji Sarr da koy joxe dafa gaaw a jaaxaan da koy joxe nga def ne yow Ahmed Aïdara kilifa dina wax loolu. fan ngeen mës a dégg Ahmed Aïdara mu jël baat bu rafet teg ko ci deru Macky Sall lu ñaaw rek ndax lan daa bëgg a jël mairie Guédiawaye lu ne yekk na ko Aliou Sall lu ne yekk na ko Macky Sall fan ngeen mës a dégg Ahmed Aïdara mu wax lu rafet ci Macky Sall. Bougane Gueye dafa bëgg a remplacer Macky Sall teleem bii c'est rare ngay gis nit mu wax ci Macky Sall lu baax teleem bii bu ñu xëyee suba ñoom théâtre la ñuy def journaliste demel noonu mais est-ce que journaliste dina dem ba féetee benn boor bu dee da ngay politique tegal sa micro dem campagne yi mais Bougane waru laa jox télé bii ak rajo bii nga ciy campagne nit ñi dañ laa jëppi barke Sëñ Tuubaa Mbàkke Ahmed Aïdara ñi la jëppi bari na. tant que ñu bëri dootuñu seetaan Sen TV Ahmed Aïdara ñu bëri na laa jëppi bu la ko waxee bu la ko waxul xoolal suba tel gi ni ngay théâtre ci télé bi xam nga xoolal keroog ba ñu dóoree alkaati bi ñëpp di ko merlu ngay bàkku naan alkaati bi dañ koo wàccee dañ koo dóor wàcce ko wàcce nañu alkaati bi ngeen koy wane di ko saboté lu toll ni alkaati ñu gaañ ko ci liggéeyam ngeen koy saboté kon xoolal leen bu baax li ngeen di def nii yore micro yi wax rek bis dina ñëw sa micro bi damm xoolal leen bu baax li ngeen di def nii parparloo moo yàq Sénégal parparloo moo yàq Sénégal te parparloo na nekk lu baax luy jëmale nit ñi kanam léegi xoolal suñu média bi gars yi ni ñu ko séddoo média bi xoolal ni ñu séddoo média bi ñii dañuy ànd ak Macky Sall ñii ànd ak Ousmane Sonko ñii ànd ak Idrissa Seck ñii ànd ak keneen ñii ànd ak keneen te journaliste warul ànd ak kenn réew la war a àndal te booy joxee xibaar na équilibré. Adji Sarr da ngay dégg ñu naan Adji Sarr dafa war a génn wax Adji Sarr warul génn wax Adji Sarr dafa jëf. lii ñu ko tuumal yàlla bu mu nekk dëgg ndax sama benn mag kóllëre Ousmane Sonko la nee na ma bul wax ci Ousmane Sonko de te Ousmane Sonko ñëw na ba sama kër ndax ay mbokkam ñoom laa dëkkal bi mu ñëwee ci kër mbokkam bi indi nañ ko ba sama kër mu toog sama saal ñu waxtaan bul wax ci Ousmane Sonko ma ne ko saay yooyu ngay wax man néewuma ci man faruma ak Ousmane Sonko faruma ak Macky Sall faruma ak kenn man xam kan laa faral Sénégal na tegu ci yoon rek man naa wax ba ñu dóor ma bal ma dee wala naa wax ba ñu jam ma paaka ma dee waaye na nekk ci lu neex yàlla mu nekk loo xam ne naturellement la dëgg lay doon lu ma la wax rek sama xol bi laa ko jëlee du ma bind feuille du ma xool portable du ma xool dara li nekk sama xel mi moom lay génne na la neex sa affaire la na la naqari sa affaire la man dëj ak ngénte laa yemale ragaluma dee ragaluma kaso ragaluma feebar ragaluma ñàkk ndax yooyu yëpp ma nga jóge ci yàlla suñu borom nit yoru ko gis nga bu ñi ñëpp maasee woon ne dañuy dugal Ousmane Sonko kaso te yàlla ànd ci du dem ñun ñëpp bu nekk dugg kaso yàlla ànd ci day dem gis naa nag ñoo xam ne nee nañu Adji Sarr ay mbokkam nañ préparé jëndal ko càngaay dafay dee waxu leen dëgg deewul demul fenn yoru leen dee bàyyi leen seen xam-xam yi ngeen di bàkkoo ci télé beeg di wane ay yu ñàng yi ñu leen gën a ñàng ñoo fees dale ñoo ne mu toog yàlla di leen xamal luy ñëwagul te duñ ci wax dara du la jot Adji Sarr dara du la jot Adji Sarr yow nee nga dañ laa porter plainte yàlla nga wër yàlla nga am jàmm yàlla nga ànd ak sa xel ba mën a dem wuy gi leeral li nga wax bu dee dëgg la ñi ngi sa ginnaaw bu dul dëgg nag ñi ngi sa kaw ndax tuuma bu toll nii kenn waru ko sosalit dañuy xamal ñépp tey jii mbonu Adji Sarr bi ñuy génne ku ci nekk loo ko xamal wala loo xalaat yaa ngi ko koy waxal xoolal kii de dama ko jox 20 000 jënd ko yëre pour tëdd ak moom xale bu am 17 ans nga jox ko 20 000 pour jënd ko ay yëre pour tëdd ak moom loolu du ay fen ma ne loolu yow lañu war a duma magum jëmm dem ci xale bu am 17 ans jëndal ko yëre 20 000 pour tëdd ak moom xooloo sa digganteeg yàlla ngay bëgg lu yàq Adji Sarr fa yàq sa bopp ñu bëri ñu ngi bëgg a yàq Adji Sarr ñu ngi yàq seen bopp xale bi yéen waa Siggil Jigéen fu ngeen ne association yi nga xam ne bu sëriñi daara mësaa laal benn xale wala ñu violé kenn
ngeen génn taxaw ci télé bi ñun ñooy waa Siggil Jigéen nag ñun ñooy association fonk jigéen nag ñooy association taxawu jigéen nag fan ngeen ne xanaa Adji Sarr du jigéen Adji Sarr xanaa du jigéen xanaa góor la kenn waxu ci xoolal li ñuy yëkk Adji Sarr te mën naa moo nekk ci dëgg mën naa am nekkul ci dëgg mais ñoo leen taxaw ci wetam ndax xale bi dafa laaj ay jigéen ñëw taxaw ci wetam di ko delloo si ndax Ousmane Sonko nee na baal na Adji Sarr déedéet Ousmane Sonko baale jotagul baale moom jotagul moom bi moom àggunu final ba fi mu nii dañoo toll ci maanaam dañoo toll ci nu mu tëddi match yu njëkk yi fi mu ne Ousmane Sonko sa baale googu denc ko baale gi moom amagul xam nga baale bi kañ lay am ñu àtte ko ne Adji Sarr da ngay fen da ngaa sosol Ousmane Sonko bu boobaa nga ne ko baal naa la ci xol bu sedd guy loolu moom ab jullit moo koy def waaye Ousmane Sonko baale boobu defaat ko sa poos ba ñu àtte ba pare ndax ñun ñi dañoo bëgg mu leer ndax tuuma moom fii la war a doxe bu dee du dëgg xam nga tuuma dañ koo tuumaal mën naa nekk dëgg mën naa bañ a nekk dëgg tuuma mën naa nekk dëgg mën naa bañ a nekk dëgg dama lay ñaan Ousmane Sonko sa baale googu denc ko sa poos te wax ji ngeen tënk ko léegi wu réew a dem këng buñ taxawee ci kanamu yoon atte Ousmane Sonko gëm nga sa yoon ndax nee nga da ngay porter plainte ci sa conférence de presse te it man gëm naa ne Ousmane Sonko woote bi mu woote woon bu ñu retiré woon cassette bi du ko defaat ndax mi ngi doon seeti ñi gaañu ñi am blessé hôpital mi ngi bëggoon seeti alkaati bi ñu gaañ kon loolu lépp dara neexu ko ci mais na nga xam ne Ousmane Sonko sa wax boobu moo indi xeex bii kon war ngaa génnaat ne nit ñi tey leen toog leen seetaan man fa ma jëm ñeme naa ko defuma violé wu ma raayu ma foonu ma àgguma ci koom gëm leen li ma leen wax comme la Idrissa Seck waxoon bañ ko yóbbu ca kaso ba nee na ba jant bii fay du ngeen gis mukk ñu ne Idrissa Seck moo lekk ñaar waxul ba jant bi sode nee na ba jant bii fay du ngeen gis Idrissa Seck moo lekk ñaar dërëm te la ma waxoon dëgg la kat jàpp nañ ko tëj ko jant bi fayagul waaye kenn newul Idrissa Seck moo lekk nangam kenn génne ko fi dara lu Idrissa Seck lekk fu ne dugg nañ fa lu ne def nañ ko as gor noonu lay def da ngay xas ne ba jant bii fay kenn du mës a génne preuve bu ma violé Adji Sarr tekk sa doom ba tànk dem wuy ji ñu càmbar la Idrissa Seck mi ngi nii dañ koo càmbar gis ñu dara ñu defal ko noo lie coolee fi nekk rek waaye dañ koo setal yoon da koo setal wicc kon loolu ngay wax say mbooloo nee leen ñu bàyyi saaga yi bàyyi xeex bi bàyyi secret bi ñuy génne ci enquête bi gendarmerie yi de enquête nañu ba pare ne mukk toog ba jël enquête bi jox procureur it mi ngi ne mukk toog di xaar doyen des juges mi ngi ne mukk toog di xaar Ousmane Sonko mi ngi ne mukk toog di xaar waaye yàgg-yàgg dina daje may ñaan yàlla sunu borom bu ñuy daje yàlla dëgg feeñ te ñu wàññi coow li te xam ne Sénégal nag dara du fi yëngu gis nga ñi ñuy jàpp keroog bi ñuy xeex bi ñuy sànnanteeg alkaat yi ñi ñuy jàpp chambre criminelle lañ leen yóbbu chambre criminelle fa lañ leen yóbbu te foofu peine ba ca gën a tuuti 5 ans la jëm kaw wala 10 ans jëm kaw yow mi nekk étudiant 2e année ñu jàpp la sa yaay yaakaar la ñu yóbbu la chambre criminelle tëj la yàq say këyit doo torox yow mi yor sa jabar di jóg di nekk góorgóorlu di maanaam di jóg di daanu nga nekk enseignant wala nga nekk nangam di jóg di daanu ñu jàpp la yóbbu la chambre criminelle loolu lan moo ko jar Ousmane Sonko mi jaru ko Macky Sall jaru ko toppatoo leen seen avenir ndax keroog ba ngeen di xeex ak alkaati yi buntu kër Ousmane Sonko ci kaw terrasse am la toog di leen yërndu te moom ngeen di xeexal man nag su ma lay xeexal da ngay nekk ca kanam ma topp la boo sànnee ma sànni boo dóoree ma dóor boo dawee ma daw waaye du ma la yebal nga xeex ñu jàppale yóbbu la chambre criminelle yàqu leen seen avenir te nag dëkk bi dafa am ay renseignements généraux li ñuy waxante ci portable yëpp gaa ngi koy déglu bu ngeen toogee ku ci toog nag di woo nit ñi pour ñu xeex di woo nit ñi pour ñu indi violence bu la police fekk si kër ne la coppet na ci nit ñi maandu ñun soxlawuñu xeex soxlawuñu xuloo dëgg lañu soxla te dëgg bu coow li bare rek dëgg réer kon mbokk yi
loolu laa ci doon wax saa bu ma toogee ñaari fan ñetti fan it dinaa def analyse wax sama digganteeg yàlla li ma leen di wax daal mooy waa Sénégal Macky Sall nañ ko écarté yoram newu ci gum ndax gisagunu lu maanaam yoonu Macky Sall ci biir coow li gisagunu yoonu Macky Sall ci biir coow li yoram newu ci mbokk yi nañ ko ci génne ndax nit dafay maandu bu nu demee nag ba gis loo xam ne Macky Sall dégg nañ ko mu wax wala dégg nañu ay ministre am wax wala tudd na leen ci enquête bi bu boobaa nag ñun ñu wax li ci suñu xalaat mais nag nañ ci génne Macky Sall nañ ci génne waa këram bii paa moom affaire maandu nañu moom affaire moom fii moom maandu nañu ndax dégguma kenn ku bokk affaire ku ci wax muy ci internet bi muy ci télé yi muy ci rajo yi may wax nit ñi nag du loo dégg ci internet bi gëm ko ndax gars yi fi mu nii bataille médiatique la ñuy def mais benn parti bi doo ngay wax kon ñuy ñaan Adji Sarr yal na ko yàlla taxaw bu dee moo def yal na ko yàlla weer mu mel ni gejju koŋ bu dee moo def maanaam bu dee dafa jiiñ Ousmane Sonko lu mu deful yal na ko yàlla weer ba mu mel ni gejju koŋ bu dee Ousmane Sonko moo def moom moo tëddee xale bi yal na ko yàlla weer ba mu mel ni gejju koŋ ndax jiiñaata bañ fee amati wala kilifa dem di sàkku ak ndaw ab xale bañ a amati fii bi may tëjee nag mooy borom salon bi tëjee sa gémmiñ comme yow ñaari tur nga am comme yow mën ngaa fen a fen da ngay fen ba waa kër Ousmane Sonko yi ne la yow ci waa kër yow da laa yónni dégg naa dem ngay làqarti waat naan voilà dama sama maanaam musuma wax ci média borom salon bi bàyyil fen ba nga ubbee sa salon boobu def maanaam au lieu ngay maase nit ñi ba nga ubbee salon boobu au lieu ngay maase nit ñi maanaam seen yaram seen yax yi metti nekk yëfi caga dong nga fay def yow borom salon bi tëjal sa gémmiñ gi fenkat bu mag nga te mbir mi yëpp fekku la fa li ngay ne tegal ay Sénégal borom salon bi tëjal sa gémmiñ comme yow ëffal nga nit ñi ba ma gisee salon ba xonq coy kër yëpp am karo yu weex yu bula yu kii nga def salon bu xonq coy ak ay bunt yu ñuul kukk laa xam ne fii njombe rek moo fi am yow moom sa salon bu yóbbu nga tëj ko kenn dootu fa dugg ndax comme salon boo xam ne dañ fay jiine yekkataan salon boo xam ne dañ fay wax ay màndiwoog ay te yow la nga njëkk a wax mooy nee nga Adji Sarr dégg nga ko mu naan am naa màndiw bi waaye léegi yow boo nee Adji Sarr bu taxawee ne nga dégg ko mu wax ne am naa màndiw jóge ci biir néeg bi moog Ousmane Sonko ne am naa màndiw dugaloo Ousmane Sonko fan la jëlee màndiw bi ci Adji Sarr la génne yow da ngay dugal Ousmane Sonko moo tax waa ji nekkoon TFM keroog ne la kooku yow ci fële nga bokk maanaam yow ci complot bi nga bokk ndax da ngaa mën a fen ñaari tur nga joxe nga ne buggumaa woon joxe nga def njombe gu toll nii yóbbu Sénégal ci Ousmane Sonko Adji Sarr yekkataan nangam ba pare nga ne di nga am jàmm te affaire bi fekku la fa dégg nga yaa ngi woon hôpital da ngaa waxoon benn xale mu lay déglul Sénégal da ngay gis ko fen ba toog ci ko fen yi te gi nga dëgg dafay am siège comme siège bi ma toog wala tablier wala banc Macky Sall nag moo war a jóg xool salon massage yi xool la fa ne salon massage bu ami capote wala boo xam ne bu la neexee ñu massé la ba nga daanu massé lu ci daanu wuti yéen ñi fay dem yéen a ko def wut leen karité gi yëg maanaam wut leen karité yi di ci massé seen jox seen jabar yi mu leen di massé sa jabar nga tëdd ci lal bi mu massé la fu la neex mu massé la fa kenn du la filmer kenn du la photo ak loxo mi nooy di la raay waaye mbokk yi seytaan yi foofu day dugg si yaa xam koo mën a doon jigéen dafa doy waar seytaan yi ci jigéen lay jaare ñu bëri ñu daanu jigéen moo leen daaneel kon borom salon de massage wut leen ay góor teg fa bu góor ñëwee ku góor ki massé la bu jigéen ñëwee ku jigéen ki massé la muy ñaari fil yoo xam ne mënuñoo am courant waaye boo jëlee fil bu am courant maanaam benn fil boo xam ne maanaam plus la ak moyenne nga boole ko courant bi day tàkk mais boo jëlee ñaari plus courant bi day sote góor mën na laa maase ba ngay bëgg a dee doo ci yëg benn plaisir waaye jigéen joo xam ne du sa jabar yore loxo yi nooy nepp di la diw liquide boo xam ne dafa di tax maanaam pommade boo xam ne dafa di tax di raay sa yaram bi nga tëdd dégg naa ku ne salle massage ñaari sonde dañuy fay lamp yi massage lu ci jot fay lamp ñaari sonde la ñuy taal massage lu ci jar fay lamp waaye bàyyi da yëfu caga yi allahumma salli ala sayyidina Muhammad wala alihi wa sahbihi wa sallam barke borom Tuuba jaaraama Serigne Saliou Mbacké jërë ngeen jëf